yéen ñi nga xam ne yéen a ubbi woon seeni gémmiñ di talalali am leen jomu génn parce que traité ngeen fi Sonko de tous les noms d'oiseaux Sonko buggul réew mi Sonko nitu fitna la Sonko intérêt personnel am lay xeex Sonko xamul Macky kan moo buggul réew mi kan moo bëgg a taal réew mi kan moo soxlawul intérêt Sénégal lu dul intérêt personnel am kan ngeen xam ne bu bokkoon bu ko leeroon ne moom bokk na troisième candidature am jàll na yoonam nekkul ci konoon lu xew ak lu xewul konoon dañuy voter élection day am mais comme bokkul te ki mu fal moom leer na ko ne du gagné kon dañuy xaar kan la génnaat leen na ngeen taal télécaméra yi jàkkaarloo moom wax ak askan bi génnaat leen ngeen waxaat bu nekkee am ngeen jom kan moo bëggul réew mi kan moo bëgg a yàq réew mi kan la di ngeen ko xool la amu leen jom léegi